man de waaru naa bi ma ñëwee ba léegi maa fexe ba gis nit ñaan ko crédit sama téléphone bi fay na taxaw fu ma jëm. sëñ bi dimbali ma damaa ñëw ba fii sama téléphone bi daal di fay te maa ngi nii aéroport laa jugee damaa war a woo sama chauffeur bi mu ñëw jël ci ma dimbali ma ngir yàlla. waa d'accord amul problème tey na la may crédit ba nga doyal yow moom xam naa ne ku baax nga macha allah yow fan nga jógee sax nii. cët alhamdulilah non Dubaï laa jógee dama jógee Dubaï. ñëpp si mooy loolu noonu parce que dafa ba mu baax tabax ba mu tëb. Dubaï jàmm. xaaral ma lal bant. laa ilaha illallah. femme bi nag moo ma yëpp. moom daal dem na Dubaï lekk day mar puub lekk day ba xolam sedd mu ñëw fii bëgg a lekk crédit sénégalais yi waaye tey la may xam may kan tey kii répété sax. waa sëñ bi looy xalaat gaaw dama yàkkamti. waa d'accord même tuuti soxna si yow sa kanam gi mel ni plateau mayonnaise dangaa dem Dubaï lekk day ba sa gémmiñ gi fees nga ne nag xaaral ba ñëpp si nag mbaraan ñu ñun ñi lekk seen crédit yi fii nga may fekk sa bëñ yi mel ni keccax lan waaye sëñ bi ña ko kersa yow man nag lekk day yow ku yabaate nga ko réew nga bu ma ko waxaat de sa kanam gi mel ni ton. yow war nga maa xas sa paxu bakkan yi di mel ni bàmmeelu mbër yow ku la xool xam ne dangaa lekk day ba xees. yow war nga maa xas sa ñuulaay bu rëy yow xanaa see bu nga juddoo ci fur la defoon yaa yebaat de. waa baax na man duma may lekk day crédit. man nag waaru naa nega ne ko jóge Dubaay ni leen la teeroo